nga nuyu wax yaay kan d'abord. man maay Awa Dieng. waaw lu xew fi tey. fii ngénte lu riis fi am lu rëy. waaw. sama doomu nijaay di ngénte. bu baax waaw. baayu xale bi ngénte ak sama yaay bokk ndey ak baax. ma ne fi di jaam nag te dara dewul ci ngénte li ki woote xew yi nag di nitu ñëpp woote nag Mbuur Dakar dëkk réew mi ñu wër lépp kenn du des ku gis ci ni laax yi xam ni dara manqué wul dañoo laax ba mënatuñoo laax ba teen yi de robinet bi yenn amatul ndox ndax laax yu bari te dara manqué wu fi moom ku fi yendu tey di nga xam ne rek nag Paate Njaay moo xewle te Paate Njaay nag day mécanicien boo xamante ne bii nag day defar oto yi di defar nit ñi bu réparé oto yi ba pare ci nit ñi la jëm yal na jàmmam yàgg doomam yi muy ngénte yal nañu dund ba ko yóbbu Màkka seetaanul benn mbokk. mais lii yombut de. lii jafe na. lii jafe na de. yi mbana yëpp. yëpp mbana yëpp lépp laax dong la. ku ko xool xam ne te laax dong la nag. ceeb bokk si. ceeb bi ñëwagul. waaye looy wax nii. yow de boo demoon fee waaru xar yañ taxawal fee. boole cay nag. dara manqué wu. boo duggoon fee nee. boisson ndox man la yendul fii rek. ah c'est vrai la. boo bëggee xam rek. avec Gëmbal TV tegal sa baaraam foofu. incha allah ci kanam. Paate mooy ngénte Paate sunu ndijaay la. waaw. moo waral ñu ñëw fii di jàmm. laax yaa ngi nii. bari na torop kar macha allah. Paate mooy docteur ci biir famille. ñii nga pikir ji nga joxe doom ñii mu antare. ku jàq ñëw ci moom mu xitali la. néeg baa nga ne fees dell ak boisson. ceeb baa nga ne lépp nee na gàññ. kar macha allah. ku fi yendu añ ku fi fanaan reer fii la ñay wi dee. Paate Njaay moo baax moo bëgg ñëpp a ko bëgg. waaw. maa ngi lay fay man Khady Fall laa tudd. waaw maa ngi lay fay. te lu xew fi tey. fii de sama nijaay mooy ngénte tey. sama yaay la may première njëkke taawlu muy góor mu teg sa jigéen mu tuddee sama yaay. maay jàmm gis nga ma solu ma summeeku ma. di nijaay ju baax nag macha allah dañ koy ñaanal yàlla na jàmmam yàgg. wax dëgg fa yàlla baax na am na yëg ci ay jarbaatam am yëg ci magam ndax mënoon naa jël njëkke li jox ko xale waaye sama yaay mag na te bu mu jëlee njëkkee moom la ko jox jël doomam bu jigéen tudde ko macha allah xew bi tamit dara jeexul laax yaa ngi ni gaaññi soow maa ngi ni gaaññi boisson yi xar yaa nga yeewee macha allah yàlla nañ commencé bismillahi rahmaani rahim eggal ya alhamdulilahi rabbil alamin mu dund ba njabootam di ko teral ci barke Seydina Muhammad. waaw. Kër mooy. waaw. soxna ñu bëgg wax ñu li xew bi tey. ah xew yi neex na moom. yëpp doy na. lépp doy na. waaw soo maa ngi bare na. yëpp a ngi ne gàññe dara manqué wu fi. soo da nga koo doon wala yaa ko kere say moom dafa soo. soo mi doon mu ko moom. taa la ko jàng rek man ko. waaw jàng rek mën ko. waaw bëgg ko. waaw. léegi looy wax si ki moom ngénte borom ngénte li. borom ngénte li moom baax na. baax na yaru na am na yëg ci nit ñi. ñëpp la jox cër ñoom ñëpp léegi laa ko koy wax fii ma ne ko yàlla dina la fay sa xol ndax mbaax ko mu baax rek ma ko yàlla di fay. jaamu buur bi lépp a ngi ni gàññ sow maa ngi nii boisson baa ngi nii yëpp a ngi nii laf cat daal na ko cat teggi ci barkeb Sëriñ Tuubaa. mais lii yomb na wala yombut xew bi yomb na wala yombut. du yomb de. li ma gis laax nii li ma gis yombut de ay ngénte. amul fenn de. waaw. fii dong la xewee daal. fii dong la amee kër Mori gii ci Paate Njaay mii. Paate Njaay ngénte ah. ñëpp. kon daal mécanicien yi lépp tey ñëpp a ñëw tey incha allah tey kay ñëpp a ñëw. waaw. kon baax na si kanam. wala tur yaay kan. man la Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye lu xew bi tey. fii ngénte la moo fi xew tey ngéntal taaw. ngéntal taaw. waaw Paate Njaay moo xew la tey. waaw. tey moom dara du yomb. waaw. waaw borom lay ju liggéey la. waaw Njaay jaata Njaay baax rek lañ ko xamee. waaw moo docteur ci biir famille. ñii mu pikir ñii mu joxe doom ñii mu enterré. fa yàlla na ko yàlla fay xolam. te bu ko yàlla fayee xolam moom dara am du tardé. nii rek la mën a mel Njaay jaata Njaay. yàlla na ko yàlla fay. léegi looy wax kii soxna si nag. Maam Fall. ah kooku moom yaay Fall la. yàlla rek lañ koy boole bàyyee moo ñu téye. yërëm ñu suturaal ñu fonk ay magam baax rek lañ ko xamee yàlla na ko yàlla fay. bisam bi yàlla na ko yàlla àggale ci jàmm ak salaam mu bokkoo ñun ak ñëpp rek.
ah ginnaaw bi mu bindee doomu aadama it am na ay jaar-jaar yu doomu aadama war a jaar kon yooyu jaar-jaar buñ fedee bu ñëwee war nañoo xool li nga xamante ni moom lañu suñu borom sant ndax borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki nga xam ni moo bind lépp kon am ndawam lu mu yabal muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad it bi mu ko yabalee am na ñeneen ñoo xam ni ñii ginnaaw bi Muhammad demee ñoo topp ci ginnaaw Muhammad di doxal li Muhammad doon doxal kon ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax nag bis bii mooy bi nga xamante ni tey kàddu yi jëlee mooy dama ko jël rek ngir li nga xamante ni moom la yàlla teg ci suma kaw tey muy kàddu ilimaan ma nekk fi nag ak ki nga xamante ni mooy kii di sunu sang di sëñ Mbacke mu nekk fi di sëñ Mbacke Madina kon bu fi nekkee xëy na kàddu yi dafa mënul la ñàkk waaye kon moom la ñuy jox moom muy jëkk kàddu waaye nag lii mënut a ñàkk ginnaaw mënut a ñàkk nag kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di gërëm it ki nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni mooy Mayoro nii nga xamante ni mooy nekk nag xale yi tey moo nekk fii toog nii sama ginnaaw ah te nga xamante ni lépp moom la gune yi fab teg ko ci loxoom kon bu tegee ci loxoom mu wëlbatiku nag ni ma nag amal ak kàddu yooyu sànni ci mbir mi looloo war a tax rek ma am kàddu yoo xam ni dama koy gàttal sànni ko ci mboolem ku fi teew li la fi tax a teew mooy Mayoro bi ak rakkam ak ki nga xamante ni mooy borom kër gi tey di seen yaay di Ndoura Gueye ak Góora ak Maaku mi nga xam ne ngi fi ak Modou Gueye mi nga xamante ni mooy seen kilifa di kilifa kër gi yëpp ñi ngi sant kilifa yëpp di sant Modou ak Góora ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekk uuf seen jarbaat yi ba ñu mën a nekk fii tey di am kër ba ne fii tey ji di tikki kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñi ngi santit waa dëkk bi ñi nga xamante ni lépp lu xew balaa dara xew waa dëkk bi la ñuy jëkk a gis ñu ñëw teew si kon mbokk bi gën a màgg mooy dëkkandoo ndax dëkkandoo moom bu ñëwu mooy jëkk ñëw suñu ne leneen mooy jëkk ñëw kon ñu ngi sant waa dëkk bi di sant mboolem ku fi teew ak biir ak biti di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm yàlla na yàlla tappe xol yi yàlla bu nu yàqu yàlla bu nu yàqule yàlla na yàlla jéggal nu suñuy bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw ya yéen nëbbu yi ak feeñ fii dunya wal axirati yàlla na ko yàlla def maa ngi sant yëpp Sayyiduna Muhammad maa ngi leen di jox baat nuyoo asalaamaaleykum muy baat bi gën a tëdd ci diggante jullit ak moromam di ñaan jàmm yàlla mën a jàmmal yàlla na yàlla jàmmal ci barkeem waaw di ñaan bis bii tey it nag bis bu yàlla ma sa gërëm yàlla na ci yàlla boole bis bii ci barke Moustapha di ñaan bés bii yàlla na seet guy ci barke Seexul Xadiim di ñaan ci yàlla jamono yi nga xam ne tout tànk yi lañ fiy màggal tey tout tànk yooyu yàlla bu nu gàtt fan yàlla nañu am ngërëmul wajur bu nu màggee bu soobee yàlla parce que yéene jot li sunuy kàddu nag waaye kàddu yooyu day lantinoor la jëmm jii ma jox rajo bi léegi di Serigne Mbacke Madina ma wax ni di seetu Serigne Touba kenn wérantiwu ko mu dugg ci tant bi ñun ñëpp nan rafet njortu ni ndoog Serigne Touba nekk ci biir tant bii bis ni ki tey muy fas yéene yëkkati ay kàddoom nag ni ñaan waaye lu mbooloo mi yàkkamti dinañ ko déglu lu coow li bari nan xeral lu néew a néew ndax ñun ñuy teg kàddu yi ci suñ kanam day li tax nu bëgg ñu duñu mayu déglu moo di wax daal du bët waaye dafay fattu te boo xasee fattu rek rëcc ko jabe dab ko dafay daal di wees kon Serigne Mbacke Madina wax na ni asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara mu wax ni ginnaaw bu nu sant yàlla mi nu sàkk nee na julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na di jaajëfalaat sunu jàmbaar ja Cheikhul Ahmadul Khadim di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi gën a yàgg ci barke Serigne Touba nee na di ko ñaanal mboolem kilifa yu mu nekk ak yu mu nekkal te ñaan sunu borom mu defal nu jàmm ni nuyu mbooloo mi toog ci baas bi yëpp di ñu jël nuyoo bi di ko teg ci loxol al imam nee na ni ko wax ji daal am na solo nee na wax mën naa gudd te du am njariñ waaye nit mën naa gàtt te bari solo lool ndax jamono ji toll nañ jamono joo xam ni nit ñi amatuñu ak jot nee na ba mën a xaar wax ju bari nee na moo tax dañ koy tënk rek ci ni imam tënkee nee na mi ngi nuyu ñëpp nee na tàmbalee ko fi ko imam tàmbalee
muy sëriñ Modou Gueye jaar ci sëñ Makou jaar ci sëriñ Góora jaar ci sëriñ Yoro Ndiaye ak ñun fi toogal ñëpp nag muy kilifa yii ni ma ku mel ni Baye Maguette Gueye ngi fi ku mel ni Baye Talla Gueye ñoom a ngi fi nee na ñu ngi jottali su nuyoo ci ñoom nee na ak sunu kóllëre yi di ko feddali ci sant yàlla nag bu baax ci jëmm ji nga xam ni moo nu dajale fii nee na nun daal sunu xel daa dal lool ci moom nee na muy Paate Ndiaye mii nee na ak magam jii di sëriñ Cheikh Ndiaye nee na xam na ni daal moom liñ jaayante woon ak Cheikh Ibra am na lu mu ci gis moom nee na ndax xam na ni ay waxam ak waxi keneen su xasee jib dootuñu am benn bëgg-bëgg lu dul di ko jëfee nee na moom mii day nee na oto bu ne yóbbu na ko fa waaye bu ma ko fa yóbboo nee na bu fekkoonte ne oto ba fa taxaw mu war koo defar nee na day bërtu borom xaalis nee na danaan ko xaaral ma ñëw yeewi sëriñ bi ba noppi nee na kon kooku mi ngi ko taalibe te nit ki wa ma sayidna ila bi ma alim na nit ki li nga xam ci moom rek ngay seede ci moom ndax loo seede ci nit boo léegi yomal xiyam da nga ko seedewaat ci kanam sunu borom te lépp loo wax ci nit te du dëgg aw wax lu du dëgg la doon doon te fen day baaxul ndax boo ko xasee def day yéeg jëm aras fa ñu wax ne fa la suñu borom nekk fa ñu wax ne fa la suñu borom nekk ana kasbatul fulaan ana kasbul alquran ana kasbatul fulaan ana kasbatul fulaan man maay fenu diw nee na man maay fenu diw suñu borom rëbb ko nee na suñu borom rëbb ko rëbbuloo ko malayika yi kon loolu yàlla ci yàlla nee na kon loolu yàlla na ci yàlla musal kon jëmmi doomu aadama jërul nit muy wax loo xam ne ni ëllëgee rëbbum sa borom ëllëgee rëbbum suñu borom dal sa kaw tabarakallah di dal ci sa kaw kon nit ñi may seere ci moom mii muy seere ci moom mii ku baax la ku amuk taalibe la ku amuk yar la may ñaan njabootam gi gi nga xam ni ñoom la tuural deret tey suñu borom def leen mag suñu borom def leen mag lislaam ak defal ko yaayam ji muy soxna Ndoura Gueye sant naa ko bu baax ci moom la waroon a tàmbalee ndax xam naa ko lool ndax am na bis bu ñu def muy bisu alxuraan ndax am na bis bu ñu def fii ci daara ji muy bisu alxuraan dëkk yi ci bari yi ni wër bagage bu ñu fa jëlee dañ koo luyee waaye su ma dikkee kër Mor waaye bu ñëwee kër Mor yi ne ko bagage yi laa bëgg a jot danaan ma waxal li nga bëgg bu dee bool bu dee cin bu dee baas bi bu dee kudd yi luy palaat yi waxal li nga ci soxla waxal rek li nga ci soxla boo paree nga indiwaat ma delloo ko fa mu nekkoon ñun bagage Serigne Touba lañ yor sañu noo luyee ko bokk ci Serigne Touba bagage kon kooku dina ko seereel mbooloo mi yëpp ne kon doomam warta mel ne nu ne kon de moom nu mu mel nu dul nii rek jaaxal nanu kon dañoo wax ne nee na kon dañu wax ni bu kéwal du tëb doom jëbët dañoo wax ni liggéeyum ndey añub doom te nit ki li mu nàmp rek lay jëfe loolu rek lay jëfe namp dafa am solo lool géñoo am na solo de waaye ween a ëpp solo xale bu ndaw buñ koy nàmpal muy xool yaayam xool boobu mu koy xool ma ngay copier ci moom lu bare moo tax nit ki mu nuru yaayam dafa yomb lool ci moom nee na suñu borom dimbali na leen jox leen yaay ju baax yaay ju amuk taalibe yaay joo xam ni ku ne bëgg naa yaayam moom ñu di ko ñaanal kon këram gii njabootam gii lim ci bëgg suñu borom defal ko mu seddu guy ñu dund ba yóbbu ko màkk amin te mën naa nekk ndax dara jomb ko nit ki suñu borom nee na bu mu gis dara ba jombale ko boppam ndax nee na lépp loo fi gis nit yor ko maa ko yor te maa ko jox te man boo defee na mu def danaa la ko jox mën ngaa toog sax doo ko def ma jox la ko kon yàlla na suñu borom kon yàlla na suñu borom
mottali mébét mi te mottali yéene yi te defal ñu jàmm te defal ñu jàmm ci Sénégal defal ñu ko ci dëkk bi dëkk bi nag day suñu dëkk Kër Mori Jon day suñu dëkk ñu ngi nuyu chef du village ñu ngi nuyu chef du village bu baax a baax nuyu Pape Jon magam ji toog ak sëñ Assane ak sëñ Assane Jon dëkk bi daal moom defe na ni buy lim dina juum ndax ñëpp samay soppe lañu ñëpp lépp lu ma dugg ñu nga ca man nag du ma fàtte démb moom nag du fàtte démb ndax tey nee na tey noonu kuy fàtte démb doo as gor dëgg day toog di xalaat démb lu leen di defal lu mu tuut nga bañ ko fàtte képp ku ma gisul tamit ku ma gisul tamit wala déggoo la te ñu ma si seq dara lu toll ni tarfa tey ani ci jàmm wala ci jëflante fàttewuma ko jàpp naa ko bu baax a baax te di la ci ñaanal nag te di la ci ñaanal nag waxtu wu ne boo ko yëgee boo ko yëgul duñ fàtte démb te Kër Mori nit yi démb lañu jàpp naa leen bu baax képp koo xamee ni gëj naa sa kër wala ma gëj ci yow dajeeg yow xat-xati jamono la jamono mooy toll foo xam ni léeg-léeg ay nit bu nu bokkul fu nu jëm bu ñu bokkul lu ñuy def bu ñu bokkul métier bis bi seen ñu gisee am na ku defut la ko war ndax kee mécanicien la moom jàngalekatu alxuraan la kee maçon la te bis bu seen ñu gisee kon am na ku bàyyi wàllam ndax bu ko ne nekkee ci la nga nekk maçon yaa ngay gis boo nekkee ca maçon ya ngay gis boo nekkee ci mécanicien ya ngay gis waaye romb benn bis di jomb benn bis boo xamante ni du ñu def dara muy xewi jàmm yi wala muy xew safaan jàmm bu amee safaan dana am tey dana neex suba dana metti doomu aadama ci boppam la sunu borom bindee noonu day jooy tey reetaan suba bu reetaan tey jooy suba li ñuy jooyloo nag dafa neex sunu borom waaye yàlla na fi gëj ñi fiy jóge al imam ak ñi topp ci ginnaawam ak ña ko jiitu ñëpp te doon toog ak ñun fii yàlla na yàlla yërëm leen tàbbaleen fi daw si di siyaar ñëpp sëriñ Maako Jonn mi ngi fi sëñ Maccuun wax ne bu limee rek dana juum te xel day fattu te jamono ji moom dafa toll foo xam ni koo ci tudd turam rek dañuy defee ni yow fa la kële egg eggu la foofa te fekk na du loola nit ki mun la jàpp lépp waaye ñëpp sopp naa leen maa ngi balu ak ñëpp di balu ak ñëpp wax ju guddi ji te ñu ngi ciy jégalu bu baax ñu lu dul ku la ci jox loxo jox la sa wàccuwaay baam ku am doom jébbal la soo amee bis ñu taxaw fa jëkk fa mujj fa te billaahi kàddu gi ma wax bu ma taxawoon ci mel ni picc it noonu laay waxee ragaluma ci lenn de loolu dong la nit mënal doomu aadama yëkkati kàddoom jox la su la nuyoo jox la sa wàccuwaay maam ba nga xam ne wër na la xam nga ni kii Mbàkke la sant su juree doom jox la wëlbati ko waat soo amee bis ñu taxaw ci jëkk ca te mujj ca wëral dëkk bi rek wëral réew mi rek kenn koo fi woo ni sëñ Mbàkke ñu ni sëñ Mbàkke demal wuyu Kër Mori gi rek la ko yàlla defagul xañ na ndax ñi ci des nag bañunu ko waaye yàlla mooy dogal yàlla mi ko dogal fii nag mu am ci kër gii nga xam ne mooy kër Mbuus Jonn kon kër Mbuus Jonn ban la kenn tuddee doom tuddee waaleel na waa Kër Mori gépp doom dugg ñaan nañ ci jëmmi Seexul Xadim ba muy del ci weeru déwén yàlla bu fi kenn faatu ci barke seen màkki nag mun la ñàkk manqué moom mun la ñàkk waaye su màkki mun la ñàkk itam nun yàlla bu nu bokk ci ñi manqué bu ci barke Seexul Xadim ba déwén ak jàmm man maay tontul waa Kër Mori bala noo jox keneen kàddu gi ni may tontule waa Kër Mori moo di xam na ni yow day Serigne Touba mooy sama nga tudd Serigne Mbacke Madina di sëtub Serigne Modjiam Mbacke sëñ Cheikh Mbacke Saliou mii ci daara ji su ngeen taxawee bu fekkente ni nii ñëpp toog nanu mennum yow dong yaa ñi mee dem jàpp ci kolam wëndeel ko ci baatam mennum yow dong ci tund wi nu nekk wépp la ko waral mooy bu kii demee ni bàjjen bu kii ñëwee ni ndiyaay
kon su la yàlla joxee cër boobu loolu rek lañ doon tontu waa kër Mori di la wax ni kër Mori ak daaru dama ni tund yi fi nekk amu ci kenn koo xam ne nii boo ko joxee loxo de wàccuwaay yu la war a jox dara manqué parce que ñoom ñi nga tudd ak ñi nga xam ne yooyu taala ñoom ak ñoom ñëpp nga tudd dama ni cowel boo am ci ñoom dina am ci yow ko raw téeméer yoon ak juróom bu la ngeen dala bàyyi ñëpp kon bisimilah ma yore Njaay kaddu gaa ngi nii damay wax toujours ni leen jërëjëf li mu yomb yomb ku jëful dara doo ko dégg waaye képp koo xam ni jëf nga dara ba jërëjëf jot suñ la jërëjëfalee nga xam ni jëf dong moo am solo te bu jëf rafetee nett li ba du ñaaw nett li ba du arab jëf ju rafet ju nekk nett li ba du ñaaw nett li ba du arab ma yore Njaay jërëjëfaat daanaa la wax jërëjëf waaye jërëjëfati ndax waykat yi nga xam ne ñoo mën a way xam say rak ni man daal jiital nan ma te kenn fakat fu maw ci daal li may wax ni fondement nag aka baax ci tabax ndax boo bëggee mu dëgër te maam Cheikh mi mooy fondement tabax bi ginnaaw seen wajur wa di soxna Ndoura Gueye nee na mi ngi nuyu seen Mbàkke waaye mi ngi ciy teg imam mi toog waaye mi ngi ciy teg suñu Mbàkke bii nga xam ni moom sa borom yan bu diis a diis ñu di ko wax chef du village waaye chef du village yanam bi li tax ma ne leen yàlla na woyof tooy ci kawam dina woyof sax incha allah. keroog bi muy compté fii ci sunu kër maam di fanaan si njaayeen ga fas yéene faa liggéey nee na booba daan Ndoura ak a néew doole nee na Ndoura ak a néew ay at waaye nee na booba Ndoura jom ja moo ëpp yaram ba nee na jom ja ak bëgg nee na nga wàcc fa yàlla mi la suturaal nag nee na da ngaa jël ña nga xam ne ñoom nga fa fekk di ay maam ak ay ndey nga jiital leen nangoo topp ci ñoom moo ko wax de nee na mag ña fa newoon doon sunuy yaay nekkoon ak yow nee na lu nu wax rek daw nga ca ba nu yërëm la lu nu def daw nga ca ba nu yërëm la lu ñu bëgg ca loola ngay ne nee na lu ñu bañ doo ko def nee na nga wëlbatikuwaat nag yow jàppal sa bopp bàyyi Mamadou Ndiaye mu xam ne mooy sunu bàyyi nee na tout tànk yi di fa gane àddina nee na di jàkkaarloo sa liggéey wëlbatiku xam ne noonu dana am bàyyi waaye ku am bàyyi am nga mag am mag ju mag nag yomb na waaye am mag ju mag moo jafe ji mag moo mag ndax bu matul woon tey fële lañ koy jëlee ji naan kaa ñu ngi tudd wala bu matul woon tey suñu waxee itam la muy wax kenn du ko mën a xam waaye nee na mi ngi lay ñaanal ci yàlla lii Serigne Mbacke wax sa njaboot bii yàlla nañu gudd fan lool yàlla nañu bëri wërsëg lool yàlla nañu amul wér te yàlla musal leen ci lépp ay oto ci barke yonent bi ndax lii Serigne Mbacke wax ni nag jox nañ ma cër ba toll nii il faut ma génne ko moom la kii wax nee na ba bàyyi jàllee ma nekk bi nee na maay bàyyi maay mag nee na waa kër bu liggéey ak sama doy bàyyi lépp loo xam ne nii dugg nañ ci rek nee na bala ko kenn yëg ma yëg ko ba pare ñu doog a wax seen yàq te loolu rek la nit ma nee na mi ngi lay seeral ni xaw ma kenn rëccu na lu muy amee rakkab nit waaye nee na moom mii rëccu woon rakkab yi lu mu doon bokk ñoom Njaay kon maa ngi ñaan ci yàlla ak Serigne Touba ak seen barke baay bu baax ba yàlla bu ngeen gàtt fan yéen seen baay lu mu dund rek ak ñaar ci dara rul ci barke Cheikh Khadim nee na càmm ga nag li tax mu yaakaar ne dara du ci rul mooy nee na boroomu bi yar nga nee na boroomi teggin nga nee na borom sutura nga lim ci mujj wax waat ko nag dana métti billaahi lu mu la wax loolu lay bu ko yàlla dogale du loolu nga wax nee na maam Cheikh bu la wax dara lu mu narul Serigne Cheikh Mbacke kay defaat na nag ba ko gëwal bay tàgg bay ak mu ne ko gaynde yaa faat ma jubbu mais ma gën a neex yow mooy loo wax di nga ko def Serigne Cheikh Mbacke dem dënn bay ak mu ne ko ah salaaw loo wax def ko ni yàlla dong ko moom it waaye lu nar a def duñ ko wax lu nar a def rek duñ ko wax moom la sama gi baax yi wax nee na mi ngi lay ñaanal ci yàlla te càmm gi yàlla bu ci dara ruur ndax bu ruuree moom mi moo ruur lépp nee na su noppee ci yow nee na mi ngi ciy gërëm jëmm ji nga xam ne nii moo di jëmm ji nga xam ne mooy sama nijaay Modou Gueye nu toogoon waxtaan ak moom nijaay Modou Gueye li ñu waxoon ci Ndoura doole jaaka néew yaram waa ko woyof waaye doole je jom jaak ko barki Moustapha ma ci nit ñi doole je jom jaak ko mani sama nijaay Modou Gueye ñeent yi ñu boole mooy xamal naa sama bopp ni fu yuuxu yaag bëre baag football ba nekk bokku ci wala boo fa nekk nekku ko wala boo ko fekkee itam bokku ci moo xam dara di géyeen ci mu